salaamaaleykum ñu ngi leen di dalalaat ci beneen vidéo bu bees tey nag dañuy waxtaan ci ñi nga xam ne yàlla du delloo seen ñaan mukk loolu leen da koy nangu saa yu ñaanee rek yàlla da koy nangu. ñooñu nag ci dañoo ñëw si seeni tuut ñëw na si xadis, waaye nag dama leen tudd ñoom ñëpp ba pare doogu ñëw si xadis yi. ki si njëkk mooy ku ñu tooñ almazlum, ku ñu tooñ yàlla du delloo ñaanam mukk, da koy nangu. kadaalika tamit ki nga xam ne day tukki ñaanam des koy nangu. bàyyi tamit bu ñaanalee doomam des koy nangu. nga xam ne dafa woor bu ñaanee dañ koy nangu. waaye nag dana xinda fikri yi moo tax léegi daana digg comme ça bu demee ba war a dog noonu faa mu dog bu ñaanee des koy nangu. ki nga xam ne ab imaam la, imaam boo xam ne nag dafa jub wala day jubal, dafa jub, imaam boobu it ñaanam des koy nangu. léegi nag li ma wax yi dafa ñëw si ay xadis, waxoon naa ko sànq. xadis yooyu nag ñu ngi nii indiwuma yëpp nag, waaye ma seetaan rek xadis yu bari lañ, xadis yu bëree bari lañ sax, waaye nag yi laaj tànn. xadis bi si njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon ku ñuy wax Maas, fa mu ko yónni woon Yaman, di ko wax ne ko na nga ragal yàlla, na nga ragal bopp ndax ñaanu ki nga xam ne dañ koo tooñ. ndaxte kooku de digganteem ak yàlla amul benn kiiraay, maanaam bu ñaanee rek directement day nangu. kon moom xadis baa ngi xiina baxsa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama Maas ila Yaman qaala lahu wattaqi da'wata almazlumi fa innaha laysa baynaha wa bayna allah xijaab, rawahu Buxaari. beneen bi moom Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñetti ñaan yi yoo xam ne amul benn sikki sàkka ne yàlla suñu borom da koy nangu. mu ni ki ñu tooñ, ñaanu ku ñu tooñ, ñaanu kuy tukki, ñaanu baay ñeel doomam. boobu nag rawahu Tirmisi wa gayrihi wa xasanahu al albani. Tirmisi tamit nettali na ko, albani moom da koy def xadis boo xam ne xadis xasan la. kon ñetta ngoog mu limaat foofu. kon almazlum moom boo seetloo tamit ne tooñ moom chaque jour xadis yi may tudd yëpp chaque jour day ñëw, ndax moo ci gën a danger, tooñ dafa danger lool, moo tax xadis yi may tudd yëpp da ciy ñëw. kii tukki tamit buy ñaanee yàlla da koy nangu. ki nga xam ne tamit mooy bàyyi bu ñaanalee doomam day dal, moo tax it doom war nay fexe di def lu neex baayam, di fexe di bégal baayam ngir ñaanal ko ñaan boo xam ne ñaan buy baax lay doon, ndax bu ko ñaanalee ñaan bu bon doo koy dal. moo tax nag daa war di fexe nu mu amee ngërëmu baayam. teg ci tamit beneen xadis mooy an Abi Hurayrata radiyallahu anhu yarfa'u salaasatun laa turaddu da'watuhum, mooy ñett ngi yoo xam ne deesul delloo seen ñaan. as-saa'imu hatta yuftir, ki nga xam ne dafa woor ba keroog muy dog deesul delloo ñaanam. wal imaamul aadil, imaam bi nga xam ne dafa jub deesul delloo ñaanam. wa da'watul mazlum, ak ki nga xam ne mooy ñaanu ki ñu tooñ ñaanam deesu koo delloo, des koy nangu. mu ni teg ci nag yarfa'uha, kooku nee na ñu tooñ de yàlla da koy yëkkati. yarfa'uha llaahu, ñaan googu yàlla da koy yëkkati. fawqal ghamaami, ci kaw niir yi la koy yóbbu ci kaw niir yi.
wa yaftaxu laha abwaaba samaa'i mu ubbil ko bunti asamaan yi wa yaquulu rabb yi suñ borom di wax wa izzati ak maa ngi wàcc sama màgg la ansurannaka walaw ba'da hiin danaa la jox dëgg de danaa la dimbali de danaa la xettali doonte sax day yàgg lool rawahu Tirmisi wa ghayruhu wa sahhahu al-Albani